bismillahirrahmanirrahim barke borom Tuuba. gaay nañ sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewalu mooy donoy Seyxunal Xaadimu góor ga jaar kokki jaar jéewalu moonu te xëy di ay yéefaro mooñu te jooy bana wuy walo mësta moy lii di yoon waw qadim mësta tooñ mësta juum fafalo mooy qiyaasun lana qutbuna mooy mbégum gaayinan jébbuloo waa tariqa yi tey bég nano nguur gi yit far nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Cheikh Bamba mi diine rek moo ko ñor jénguloo sant nañ sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo noppi geek maandu geek sàmmu gi noppi gi teewula yewuloo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko dey gaayilan